أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. mbokki julli di asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi dellu siwaat ak yéen ci seen jotaayu alquran ak koor gi muy suukar si koor gi. tey ji nekk suñu fukkeel bi jotaay ak juróom-ñett incha allah ñu war a continuer ak yéen ci jikko yu rafet yi nga xam ne alquran daf ñu koy sant ndax ñu mën a dund boo xam ne bu mucc ayib la, waaye dund bu tegee ci yoon, waaye dund boo xam ne dina dëppoo ak suñu nature incha allah. mbokk yi, suñu premier point tey alquran moo ngi ñuy jàngal naka la ñuy dundee ñu neen ci biir kër yi, naka la ñuy dundee ci biir kër yi wala ci biir mbedd yi. alquran dal mu ngi ñuy tegal règlement wu ziyaara ci suñu diggante ak jullit boo xam ne day daje ak mbokk jullitam. yan jikko la leen alquran di orienté incha allah tey loolu mooy doon li nga xam ne mooy li ñuy waxtaan ak yéen. mbokk yi, alquran wa huwa yunazimu qawaidu ziyarati wal liqaa'i bayna al muminin. alquran day organiser règlement wu ziyaara ak dajeb jullit ak mbokkab jullitam. waaw mboolem ñu gëm yàlla heure yi ñu war a daje kañ la war a doon, alquran da koo souligné. naka la ñu war a dajee, alquran da koo souligné. naka la ñu war a ziyaara wante ba tey alquran daf koo souligné. moo tax mu ne premier point fa huwa ya'muru bis salaami wal i'laami qabla duxulil buyuti. alquran mu ngi ñuy digal ñuy nuyoo waaye ñuy yëglu lu jëkk ñuy dugg ci néeg. suñu borom bi nee na subhanahu wa taala: yaa ayyuha alladina amanu laa tadxulu buyutan gayra buyutikum xatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha. suñu borom bi tabaraka wa taala mu ne yéen ñi nga xam ne yéen a wax na gëm ngeen yàlla, bu leen dugg ci benn néeg bu mooy seen néeg lu dul ne da ngeen a yëglu, waaye lu dul ne da ngeen a nuyoo waa néeg ba, waa kër ga. kon daal jullit bi ne yëg ne alquran mu ngi koy orienté ci jikko, naka lay duggee ci néegu jàmbur. alquran nee na balaa ngaa dugg ci néegu jàmbur del yëgloo waaye del nuyoo. waaw bul dugg it loolu dañ laa may ndigal. kon alquran mu ngi orienté naka la ñuy duggee ci néegu jàmbur, ñi bàyyi si xel ak kër jàmbur. mbokk yi, ñaareel bi point wa huwa ya'muru bi tafassuhi fil majalis. alquran mu ngi ñuy digal ba tey waxtu woo xamee ne fekk nga ay nit toog, nga fexe ba toog ci anam bu rafet, waaye ki nga fekk mu toog it mu fexe ba mu may la nga toog yow it ci anam bu rafet. suñu borom bi tabaraka wa taala mu ngi naan: yaa ayyuha alladina amanu ida qila lakum tafassahu fi lmajalis fafsahu yafsahillahu lakum. suñu borom bi mu ngi orienté ci wàllu jikko, ci wàllu jotaay yi. yéen ñi nga xam ne yéen a wax na gëm ngeen yàlla, ñu ne mu ne bu ñu leen waxee yaatal leen ci jotaay yi, na ngeen yaatal. ku yaatal rek yàlla yaatalal la. waaw kon loolu borom baa ngi ñuy jàngal ak ubbeeku.
yow mi nga xam ne yaay sàkku ñi may leen nga jotaayu fekk nit ñi toog nga bëgg toog nga am ci anam bu rafet boo ko sàkkoo wee waaye kalaay mayit su ko defee ngir yàlla suñu borom bi ne day yaatal mbiram borom bi ne yéen ñi nga xam ne na gëm yàlla bu ñu leen waxee yaatal leen toppi leen ci jotaay bi na ngeen toppi te yàlla tax su boobaa borom bi ne ki def loolu te yàlla tax moom dina ko yaatalal mbiram kon loolu mooy ñaareelu point bi ci wàllu jikko yi nga xam ne alquran mu ngi ñuy orienté ci waxtu wu ñu bëgg a jotaayu mbokk yi alquran ba tey wa huwa ya'muru bi xafdi sawti asna at-taghatubi ma rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom bi nee na ya ayyuha allazina amanu la tarfaxu aswatakum fawqa sawti nabiyi wala tajharu lahu bilqawli sunu borom bi nee na subhanahu wa taala yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla bu leen yëkkati seen kàddu ci kaw kàddu gu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu leen di biral ay wax di yëkkati seen kàddu ci kaw kàddoom waaw kon képp koo xam ne mi ngi dëkk ak kilifa ndax lu mu wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu daf ñu koy jàngal koo xam ne daal kilifa diine la kilifa gu ñuy déglu ci kàddu boo demee ba toog ak moom sa kàddu yow nay gën a suufi kàddoom moom moomee ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy royukaay bi te borom bi digaloon na ko saxaaba yi nga xam ne ñoo naan jotaayu ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ñoom ñëpp dañ doon jëkkalante di jotaayu ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom sahabatul kiram ridwanullahi taala alayhim dañ doon jëkkalante kenn ku si nekk day jëkkalante ji pour jotaayu ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jege ko waaw mën a déglu bu baax la muy jàngale ñu mën caa góorgóor loolu moo tax borom bi nag na leen yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla bu leen yëkkati seen kàddu ci kaw kàddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu leen ko biralal ay wax waaw kon yiwit boo toogee ci kanamu kilifa nga bàyyi xel ne sa kàddu warul yëkkatiku ndax yàlla loolu la digaloon saxaaba yi nga xam ne ñoo doon jotaayu ak kilifa gu mag loolu mooy ñetteelu point bi ci jikko yi nga xam ne alquran mi ngi ñu koy orienté ci suñu wàllu dund incha allah mbokk yi ba tey suñu borom bi tabaraka wa taala mu ngi ñuy digal bu ñuy nuyoo bu ñu nuyoohee naka la ñuy fayee nuyoo borom bi bokk na ci point yi mu ñuy digal ci alquran ñu jikkoo ko day digal ki ñu nuyoo mu fay nuyoo biñ ko nuyoo mu fay ko ci anam bu rafet wala nu gën a rafet niñ ko nuyoohee wa huwa ya'muru bi raddi tahiyati bi afdali minha alquran day digle ci ñi delloo am nuyoo ci li gën a rafet ci nit ñu nuyoohee suñu borom bi neen waqul wa isa xuyitum bi tahiyatin fa xayyu bi axsani minha aw ruduha waxtu wu ñu leen nuyoohee rek ab nuyoo yéen ñi nga xam ne yéen lañu nuyu na ngeen fay nuyoo ki leen nuyu ci anam bi gën a rafet ci nim leen nuyooyee bu nit ki ñëwoon rek ne la assalaamu aleykum nga ne ko wa aleykum assalaam wa rahmatullah mu ñëw ne la assalaamu aleykum wa rahmatullah nga ne ko wa aleykum assalaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu num andi ci lu rafet rek nga gën ko rafet la loolu mooy li jaadu ci yow mi nga xam ne dañ laa nuyu kon alquran ci sunu darsu tey bi muy ñeenteel bi point mi ngi ñuy orienté ci ñuy delloo nuyoo ci lu rafet waxtu woo xamee ne am na ku ñëw nuyu ñu mbokk yi alquran ba tey wa huwa ya'muru bi adabil hadisi alquran ci juróomeelu point bi ci darsu tey mi ngi ñuy digal waxtaan woo xam ne wu rafet la waxtu wu ñuy jotaay yoo di weccante yi kàddu waxtaan wa nay doon wu rafet bépp barab boo xam ne nit ñi dañ fay daje di waxtaan moo xam ci xalaqaat yi la moo xam ci grand place yi la moo xam ci liqaat yi la
moo xam ci majalis yi la fu mu mën a doon rek ba ci groupe yi sax que sa kàddu yow nay fexe na ngay fexe mu doon kàddu gi gën a rafet kàddu gi gën a neex a déglu suñu borom bi loolu la ñuy ñaax kon tey mu ñuy ñaax si waxtu wu ñuy yëkkati suñu kàddu na nekk kàddu gu jub kàddu gu rafet kàddu gu neex borom bi ne wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsanu inna shaytana yanzaqu baynahum suñu borom bi di wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko waxal sama jaam ñi na leen naay wax moom aji wax ji wax ju rafet waaw naay wax ju rafet képp ko yëkkati kàddu suñu borom bi subhanahu wa taala wax loona yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne yow ci sa bopp nga yëkkati kàddu ci anam bu rafet kon daal mbokk yi alquran bàyyiwul dara moo tax mu ne wa huwa ya'muru bi adabil xadiis moom alquran day digle ci teggiinu wax kon lépp li ñuy wax nañuy fexe di ko rafetal kon su ko defee mbokk yi ñu ngi koy gàttal di ko yemal foofu comme soxla yi dafa bari moom incha allah ñu koy def ndànk-ndànk rek di wax lépp lu si jub si kàddu yàlla la lu si dëng si man mi la maa ngi jéggulu sama borom lu jub rek lu nekk wala mu baax wala mu xaw a rafet si baaxu yàlla la amee waaye lu dëng rek wala mu ñaaw ba tey si man mii la amee maa ngi jéggulu sama borom di ko jéggulu mboolem borom xam-xam yi di wax rabbana la tuaqisna in nasina aw axtana allahumma salli wa sallim an nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima